xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Aba No Stress day daal nay tranché ci soor bu tos ginnaaw bi nga xamee ne ñu bari ñu ngi wax naan dañ koo dàq ci RFM day moom mi daan na ci réagir face à la vague de critiques essuyée par Toch sur les réseaux sociaux. ginnaaw ab prestation boo xam doon na ko amal Aba No Stress nag daan nay jël défense Toch publiquement ci loolu yi nag daal moom Aba No Stress daan nay ñëwaat ci nature performance boobee nga xam ne moo indi wax ji waaye mu daal di leeral situation professionnelle u jeune humoriste boobee bu ñu sukkandikoo ci ay information reporté par UGFM Aba No Stress ci boppam nag daal daan nay jàpp ni Toch deful lu dul reproduire ab format courant ci li nga xam ne moo di ay plateforme de diffusion en direct rawatina li ñuy wax ab revue de presse boo xam ni animateur bi ci boppam moom la doon toppandoo te loolu yi nag daal mbir la moo xam ni Ahmed Aidara ci boppam la doon toppandoo fort de son expérience Aba ci boppam nag daal daan nay conseillé sax Toch daan ni ko nag daal bu doon mooma du toon sax ci commentaire yu négatif yooyu yi nga xam ne ñu ngi koy commentaire ci moom mu ni moom de ci début carrière am doon na dégg lu nekk waaye nag doonul tontu benn yoon mu ni nag da doon jàll ci leneen rek ginnaaw ay prestation yoo xam ne doon na ko def loolu laa di xamle intervention animateur boobee nag daal daan nay lever ambiguïté bi nga xam ne daan nay am ci ndax Toch dafay des ci groupe bi nga xam ni moo di groupe Futurs Médias wala sax rumeur yi nga xam ni dañuy wax ni Toch ci boppam dañ koo renvoyé Aba No Stress nag daal daan nay montré catégorique xam leen nag Toch kenn dàq ko parce que moom mii deful dara loo xam ni wóor koo def en marge de cette mise au point sax animateur bi ci moom nag daal daan nay xam le ni daan nay joxe ab rendez-vous ca Saint-Louis ngir ab festival de jazz Aba Show loolu yi kon la daal di xamle ginnaaw bi nga xamee ni show li daan nay bari lool ci am Toch jàppal Toch bàyyil Toch abonné leen ngeen activé cloche notification bi tey mi vidéo bi jërë ngeen jëf.